ku wuy ji woote te buñ la laajee woote bi lan la doo tontu lu leer seetal sa bopp. kuy wuy ji woote da nga war a xam ne ngay wuy ji lan la. woote bi mooy ixlaas sellal jëf ngir yàlla. xam ne kat lenn moo la indi ci àdduna wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun te jaamu googu it lenn la ci yàlla soxla wa ma umiru illa li yacbudullaha muxlisin fexe ba sa dund gi lépp di jaamu yàlla. jaamu yàlla gi yépp di lu sell ngir yàlla képp nag jeex na. dëgg tasawuf fexe ba sa dund gi lépp mbokk jaamu yàlla lay doon. looy wax rek wax ko ngir yàlla. looy noppee ko ngir yàlla. looy defal ngir yàlla. loo bàyyi ko ngir yàlla. koo jëflanteel ngir yàlla sàmmoonte ak xaq yàlla ci lépp. dund gi yépp doon jaamu yàlla gu sell. wa ma xalaqtul jinna wal insa benn gaaya benn jubluwaay la yàlla wax ne moo tax mu binduñu mooy nañ ko lan jaamu illa li ya'budun. moo tax àdduna bi loo fi def te jaamoo yàlla rek defoo dara. wàcc nga saw yoon bàyyi nga saw sas di bàyyi fu la kenn bayloo. sas wi mooy ibaada. ci ibaada gi muxlisiina bu amul ixlaas dara. ixlaas ci boppam mooy rooxu jëf. àdduna bi lu fi yëngu lu fi dal daa war a am ak rooxu ga mooy ixlaas. julli gi daa war a am roox war rooxu salaati al ixlaas. koor gi noonu tudd gi yàlla noonu jàng ga alxuraan noonu jokk gi mbokk dimbale way néew doole yi liggéey yi sonn di noppalu sax am ci yéene ak sellal teewlu mu noppalu gi tëdd gi rek doon jaamu yàlla. nelaw yi doon jaamu yàlla. nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama radiallahu anhu ca miimiya mooy alqalbu minniya fi dal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. allahu akbar. nee na alqalbu minni maanaam sama xol bi tey ji alqalbu minniya fi dal yawmi bésu tey bi sama xol bi qad salima. alquran noonu illa man ata allaha bi qalbin salim maa ngi ci qalbun salim. alqalbu minniya fi dal yawmi qad salima mucc na ci lan min kulli raynin bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. tàggante wayadi bakkaar tooñ mooy yàlla yi mooy dem ba muur feebaral xoomaagal xol. léegi mu nee na man sama xol mucc na tooy yépp. léegi lu ñu topp wa bi rahmaani qad alima xam na yàlla ak yërmandem. moo tax woote bi yépp al ixlaas alladi huwa ruuxul amal. ixlaas mooy ruuxu jëf yépp. jëf ju àndul ak ixlaas day mel ni jëmm ju dee fa mu tëdd buñ ko yëngulu du yëngu du dem du dikk du jariñ du lor. moo tax lu am solo al ixlaas alladi huwa ruuxul amal. ixlaas bi nga xam ne it mooy natijatu maarifati al aarifin ñi xam yàlla. natiijaab xam yàlla gi bu yow da ngaa xam yàlla ana luy wane ne yow xam nga yàlla. ixlaas sa lépp doon ngir yàlla kese. sa lépp ànd ak di teewlu yàlla. waaye xam naa yàlla di waye di dëkk ci mooy dëkk ci foo caaxaan tappale mbokk da ngay nax sa bopp. xam naa yàlla jërul wax. xam nga yàlla jërul wax. natiija bi mooy résultat bi lu leer la mooy ixlaas. ku la ëpp ak sellal rek kooku moo la gën a xam yàlla sa borom moo la gën a jege yàlla moo la gën a yegg ci yàlla. wa natijatu maarifati al aarifin alladi bihi yaxsulu al wusul. ci ixlaas rek la wusul yegg ci yàlla di amee. xol bii dama ko dikk di góorgóorloo ko sàggan saa bu demee ba am tumaaniina am dal ci ak mbaax dootu ci jóg dëkk ci loolu mooy yegg ci yàlla. nit ki saa bu demee ba ab xolam fees dal ak yàlla lépp luy càgganteeg wayadi bàyyi na ko kooku mooy ki yegg ci yàlla. ku melut nii lum la wax bu yeggee xanaa ca iblis la yegg. fan la yegg fu dul jahannama fu mu yegg fu dul ci maamam iblis di mooy ak sàgg naka nax boppam
bihi yaxsul wusul alladi huwa lan mooy wusul ibaratun an kawni alabdi xaalisan lillahi fi xarakatihi wa sakanatihi wa aqaidihi wa aqwalihi wa afaalihi wa axwaaliha kulliha waahiran wa batina wusul mooy lan luy yegg ci yàlla lu mat a xam mooy jaam bi nekk xaalisan lillah doon ku sell ñeel yàlla nga xam ne léppam ngir yàlla la yëg-yëgam ci xolam xalaatam bëgg-bëggam lépp rek yàlla la mooy tax ku muy jàpp da koy jàpp ngir yàlla ku muy bëgg yàlla rek tax mu bëgg ka safaanu da ak jëfi safaane da koy bañ ngir yàlla xarakaat yi ay yëngoom yépp nekk ngir yàlla sakanaat yi ay dalam noonu ay pas-pasam noonu ay waxam noonu ay jëfam noonu axwaalam ay mbiram yëpp moo xam yu feeñ yu nëbbu nekk ngir yàlla lii daal bu nekkee ci yow ku lekk ba suur soxla woo naan suur naa soxla woo ku naan la suur nga yow boo suuree xam nga boo xiifee xam nga ku mel ni kii mooy ki yegg ci yàlla mooy ki xam yàlla ku ni melut day nax boppam di nax nit ñi rek amul njariñ ki lay jàngal da lay tegtal mbaax ndax da nga sóobu ci mbaax gi wala déet nag loolu beneen affaire la moo tax jàng mi rek yeggali wut la fii boo jàngee te jëfe woo doo dem fenn ki jàng as tuut jëfee ko ba yegg ci yegguwaay bii yemul ak ki jàng lépp ba noppi jëfewu ko melut ni moo tax mu ne jàng rek xaaliban du yeggale fii ndax kiy jàngale daf laa tegtal mu fahim dalay def nga mu xam waaw ndax li nga xam nag danga ca sóobu ba mel na nga war a mel wala doo ko def loolu beneen mbir la tarbiya mooy tax nga sóobu mooy tax nga mel ni nga war a mel yegg fi nga war a yegg jàng mi mënta ñàkk rawat na fardu ayni yi waaye nag doyul gannaaw njàng mi aji jàng ji mooy seet ndax day jub mën naa tegu ci yoon jub mel ni mu war a mel mën naa wàcc yoon nekk ci leneen mel na neen moo tax tarbiya yar nit ki defar ak rooxam defar ab xolam te bu rooxu selle xol sell li muy tekk mooy ay jikko day rafet ay jëf day baax wax day baax lépp luy feeñ ci nit ki rek day doon lu baax léegi ci jamono jooju nag booba jàngalekat yi li leen yitteloon rek mooy njàng mi képp nag ndax li ngay jàng yaa ngi koy jëfee ndax yaa ngi mel na neen nu jullit wër ta mel ñu war la cee génnee di la sóob ci dëgg melokaanu jullit seen yoon nekkut ci sequñ koog yow walam yakun min wazifatil mudarrisi walam yakun min wazifatil mudarrisi mukaabadatuhu maanaam bokkul woon ci liggéeyu jàngalekat muy jànkuwanteeg nit ki ba yegg ci yegguwaay bi nga xam ne ay yëngoom ak ay dalam ay pas-pasam ay waxam ay jëfam ay xaalam yépp ci lu feeñ ak ci lu nëbbu day nekk lu sell ñeel yàlla subhanahu wa taala te loolu ba tey mi ngi am bëri na jàngukaay boo xam ne bu dee alquran la jàngalekat bi lenn ku yitteel mooy xale bi na mokkal bañ na ko sax ba taxfiis mokkal loo la daara ji tudd madrasa taxfiis wala yu mel noonu wala nangam li taxfiis alquran école nangam li taxfiis pour lan mokkal loo na mokkal rek yitte ju njëkk ji mooy na mokkal yitte ju mujj ji mooy na mokkal ndax bu julli jotee mi ngi julli ndax mi ngi jikkoy jullit wala ma nga def sabaan yoonum nekkul ci na mokkal rek ndax noonu la yoonu tuddee nam doon jàngale alquran moom ku la rawoon ci alquran rek moo la ëpp xam-xam yépp moo la gën moo tax mokkal gi jàng mi xam baate alquran yi wattu ko day ànd ak di ko xam di ànd ak di ko jëfe moo tax bu ñu daan tànn imaam sax ku dàq jàng alquran rek yaa imaam parce que yaa raw yaa gën saxaaba yi nee nañ dañ daan jàng ay aaya xam ko jëfee ko jàll ca la ca topp waaye mokkal rek bàyyi loolu du mbir mi te loolu ba tey nag mi ngi am wa shuyuqu tarbiyati min wazifatihim mukaabadatul muridin dafa bokk ci liggéeyu sëriñ yi yar di jànkuwante ak taalibe yi ngir lan ñu def li ñu war a def mel ni ñu war a mel lu ñu war a sori ñu sori ko
melokaan wu yellu jaaduwul rek ñu tàqali ko ñoom mu jaral leen jànkuwante nag ak coono yim laaj yuxattimuuna alayhim wadaifahum nga xam ne sëriñ bii tarbiya day ànd ak taalim nag parce que jàng gi moom moo jiitu lu mënta ñàkk la doonte doyul comme niñ ko waxee miraaran wa takraara kenn mënta beru ne man damay yar rek waaye duma jàngale rawat na nag yow jàngoo woon amoo xam-xam mënoo tarbiya kenn faaqidu shay laa yu'ti nit lu mu amul mënu koo joxee garab bu la sutul mënul laa keral moo tax mu ne yuxattimuuna dañuy waral ci taalibe yi wadaifahum seeni warteef seeni liggéey ci taallum njàng mi gis nga tarbiya la ca jiitu mooy day ànd ak jàng wa taalim waaye wa adkaar ay zikru ay dog ci tudd yàlla ay haylala ay istixfaar ay salawaat ala nabi ay rakaat yu ñuy naafila wa ixdaam ak di leen liggéeyloo wa ihda baada taasiisi amrihim ala mahabbatin sadiqa gannaaw boo xam ne nag ña nga tàmbalee ca tàmbalikaay bu baax ba fondement ba mooy mahabba ak bëgg sadiqa bokkoon na ca maqaamaatul yaqin waaw maqaamaatul yaqin am na jaam bi faw mu doon ko dëddu àdduna ci xol génnee àdduna ci xolam te def ci yàlla dàquwante wula bu wuti jotee mu wut di fàggu lu mu am loolu moo koy dimbale ci mu taxawal lu mu bëgg taxawal dimbali ko ci mu mën a dimbale jaami yàlla yi waaye tawakkul nag doon ko sukkandiku wéer boppam bàyyee mbiram yépp yàlla waaye meloo weesu sax muñ waaye am àgg ci reda di gërëm lépp lu yàlla dogal di gërëm lépp lu bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala te lépp ci moom lay bàyyi ko ànd ak mahabba ak bëgg yàlla moo war a fees ci xolu jullit bi ndax loo bëgg rek doon ab jaamam dëgg bëgg loo ko def doon ab jaamam moo tax jullit bi war a bëgg yàlla dëgg bëgg looloo koy dimbale ci laneen lu muy bëgg da koo bëgg ngir yàlla lu muy bañ da koo bañ ngir yàlla loolu mooy fondement bi mooy tàmbalikaay bu baax bi moo tax sëriñ bi tarbiya balaa tàqalikook taalibe bi dana ko wan ay ayibam ak ay sikkam ba noppi teg ko ci yoon di ko jëfloo lu koy tàqaleeg sikki di ko ca laabal wala yufaariquunahum xatta yubassiruhum bi uyubi anfusihim docteur bi sax boo wér dee la muy njëkk seet ci yow mooy sa jàngoro ji feebar bi lan la dana la laaj ay laaj est-ce que da ngay miir da ngay wàccu sa yaram day tàng wala ngir lan la bëgg xam sa feebar kenn mënta saafara feebar bi te xamoo feebar bi ba pare jël ay nattukaayam natt xool ba xam ne yow nangam moo la dal mu door a lijjanti ci lan mooy garab gi bindal la ko ci këyit ga nga dem ci ordonnance ba nga jël ordonnance bi dem ca pharmacie ba jënd ko ñëw jëfandikoo say garab door a wér am déet njàng mi mooy bu fekkee yow xam jàng ba xam ne feebar bi lii la lee koy faj waaye pare nga ca nga yem lu mu lay jariñ dem hôpital xam ne sa feebar nangam la nangam ba ko war a faj nag léegi match bi tas na jeex na sax dem hôpital na lay jariñ dara ba nga xamee ne feebar bi lii la lii koy faj lu ca topp jël garab gi nga faju loolu mooy tarbiya gi moo tax mu ne walaa yufaariquunahum am sëriñ yi tarbiya duñ tàqali ko taalibe yi ba danañ leen wan taalibe bu nekk say ayib ku nekk sa ayib bi bopp ku nekk ak sa ayib mbooloo may xëy di rang ca hôpital ya ku ne ak feebaram ku nekk la ko tax a jóg ba noppi wa yumiluhum ñu di leen di jëfloo di leen liggéeyloo ci tataxur minha ñu jéem a laab ci ayib bi nag waaw ayib bu ne ak la ko war a saafara ayib bu rëy lu koy saafara tawaaba ayibu boxlu sox lu koy saafara bu dee ayibu tayal ayibu bëgg àdduna ayibu kañaan soxor bañ ab jullit ngistal lu ci ne feebar la lu ci ne ordonnance am wa yu'milunahum fi tataxuri minha li yumkin al wusul mooy tax ñu àgg ci ñu am wusul lan mooy wusul al wusul ilallah yegg ci yàlla mooy lan ibaratun an kawni al abdi mooy jaam bi ci boppam day nekk gis nga awalam day yëg ne moom ab jaam la nangu ak njaamam ci boroomam jaam boo xam ne xaalisan ku sellal ay jëfam yépp lillaahi ci lan lay sellal ngir yàlla
fii xarakaatihi mboolem ay yëngoom wa sakanaatihi mboolem ay dalam wa xaqaayidi mboolem ay pas-pasam ay gëm-gëmam wa aqwaal yi mboolem ay waxam wa afaal yi mboolem ay jëfam wa axwaal yi ak ay biram kulliha waaxiran wa baatna lu feeñ ak lu nëbb loolu ki fa yegg rek mooy ki yegg ci yàlla boromam li yumkin al wusulu bi isaalihim bi iznillahi taala wa awni yàlla nag ko yegg ci moom ci ndimbalam nga fa yeggee melokaan yi comme nekk fa yow ndimbalul yàlla dëgg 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 la def nga sa farata jaar nga ca jaaruwaay ba waaw jóg gi ngay jóg sa yitte jëm ci lii rek loolu mooy yaa ngi soobu ci ndimbalul yàlla ci la lay xëccee melokaan yi nekk ci yow nga àgg ci àgguwaay bi iznillahi taala wa awni ci ndigalul yàlla ak ci ndimbalam